faratale julli am na amoon na jamono faratal nañ julli sama kare foofu lañ ko faratale julli sama kare lañ ko faratale sama kare lañ ko faratale de julli ñoo ko faratale sama kare ba yonent bi rañaane foofu boobu la indi julli de moo tax julli de kenn joxu ko yonent bi ci suuf ñoo ngi ko joxee ca kaw asamaan ya de bañ ñëwee Madina tamit bañ wëlbatee qibla ga ndax yonent bi daan na jublu baytul maqdis yàlla wëlbati ko qibla bi kan nara taqalluba wajhika fi samaa'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al harami waaw haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu booba nag lañ wàcce war encore alquran fatiha de mu nekk fatiha wàcc na ñaari yoon ñee ñu ne déedéet genn wàll fatiha bi moo wàcc Makka beneen genn wàll bi wàcc Madina de waaye daal li gën a wér mooy wàcc na Makka wàcc Madina moom fatiha de moo tax wala kat aataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim yaa ngi dégg de yàlla yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la salaata illa bi fatihatil kitaabi julli mënul wér mukk lu dul fatiha ñëw ci de waaw ci saar yi njëkk a wàcc ci alxuraan la bokk de tuddee nañ ko fatiha ngay ubbi ndax moom mooy caabi téere yàlla gi de ba tax na sooy julli bés bu nekk da nga ko jàng de yaa ngi dégg de sooy julli gu nekk da nga ko jàng ñaari yoon lu mu gën a tuuti moom nag fatiha am na ñaar fukki tur de fatiha mooy bu njëkk bi yaa ngi dégg de waaw fatihatul kitab danañ ko tuddee sabul masani danañ ko tuddee fatiha danañ ko tuddee ummul quran yaayu alquran danañ ko tuddee yaa ngi dégg suratul kanzi saaru koom-koom ndax yonent bi nee na alquran fatiha de nuzilat min kanzin tahtal arshi yàlla def ko génnee ci koom-koom gu nekk ci ron arashu bi yàlla gi wala yàlla génnee fatiha de juróomeelu tur bi mooy kaafiya gay musal ci nit juróom-ñaareel mooy alwaafiya gu mat moom mooy matal julli de juróom-ñaareel bi ñu tuddee ko ashaafiya saar buy wéral juróom-ñetteel bi ñu tuddee ko ashifaawu ndax ñëw na ci hadis ne yonent bi nee ne fatiha shifaawun min kulli daayin day faj bépp feebar juróom-ñeenteel bi mooy asabul masaani waaw fukkeel bi ndax juróom-ñaari laaya la ci li gën a wér fukkeel bi nag mooy an nuuru danañ tuddee fatiha an nuuru mooy leer fukkal ak benneel bi ñoo ngi koy tuddee ar ruqya bu ñuy moccee saar bi ñuy moccee fukk ak ñaareel bi mooy suratul hamdi wa shukri saaru cant ak ngërmande fukk ak ñetteel bi mooy dañ koy tuddee suratu du'a yi saaru ñaan fukk ak ñeenteel bi ñoo ngi koy tuddee suratu taalimil masalati saar buy jàngal nit ki ni muy ñaanee fukk ak juróomeel bi nag ñoo ngi koy tuddee suratul munajaati saaru déeyow yàlla fukk ak juróom benneel bi ñu tuddee ko suratu tafwid saaru boyal mbir yëpp ca yàlla de fukk ak juróom ñaareel bi ñu tuddee ko suratu su'aali saaru ñaan fukk ak juróom ñetteel gi ñu tuddee ko ummul kitaabi fukk ak juróom ñeenteel gi ñu tuddee ko fatihatul qur'ani ñaar fukkeel bi ñu tuddee ko assalaatu saaru julli ndax bi yàlla nee na ci hadisul qudsi qasamtu salaata bayni wa bayna abdi xaaj naa julli sama diggante ak sama jaam nisfay ni ñaari xaaj wa nisfuha benn xaaj bi lii maa ko moom wa nisfuha beneen xaaj gi li abdi sama jaam jee ko moom wali abdi ma saala lépp lu ma ñaan ma may ko de yaa ngi dégg mu ne jaam ji su waxee alhamdulillah rabbil alamin yàlla ne hamidani abdi sama jaam ji sant na ma su jaam ji waxee arrahmanir rahim rek yàlla ne asna alayya abdi sama jaam ji tagg na ma de su jaam ji waxee maliki yawmiddin yàlla ne majjadani abdi wallahi sama jaam ji de teral na ma mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla ne laaya gii nag moo dox sama diggante ak sama jaam fi mu ne nii na ñaan lu ma ñaan ma may ko jaam ji ne ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin may ma nag yoonu njub nag may ma njub nag yoon nga xam ne mooy yoon ña nga ma yoon teraanga te merewoo leen te réeruñ
yàlla nag wax fa haulaay li abdi wali abdi ma saala de jaam ji am na lépp lum ñaan saaru fatiha nag ngeen li dañoo bëri lool am na nag yoo xam ne dañ leen hadis mu salsala la bil xalfi billah yaa ngi dégg de mu salsala la yàlla gëñ yaa ngi dégg de parce que jibril dafa gëñ ne yàlla gëñ mu ne yaa ngi dégg de yàlla nee ne kii an abil arabi iza qara'ata al fatihata fasil bismillah rahman rahim bilhamdulillah soo jàngee fatiha na nga jokk miimu ko rahmaani rahim bi him bi miim bi na nga ko jokkaleeg hamdu bi rahmaan rahim mil hamdu fii nafasin wahidin ci benn nooyi min ghayri xatin yaa ngi dégg de nettali nañ ne yaa ngi dégg de Anas ibnu Malikin yaa ngi dégg de mu ne billahi al-azimi Anas nee na laqad haddasani Muhammadul Mustafa gëñ naa ci yàlla yonent bi waxtaanal na ma yonent bi nee na billahi al-azimi gëñ naa ci yàlla laqad haddasani Jibril waxtaanal na ma Jibril ne billahi al-azimi gëñ naa ci yàlla laqad haddasani waxtaanal na ma Israfilu malaaka bi tudd Israfil nee ne yàlla nee ne yaa Israfil hee Israfil bi izzati woo gëñ naa ci sama teddange wa jalaal yi gëñ naa ci sama màggaay wa juudi gëñ naa ci sama tabe wa karami ba léegi sama teddange man qara'a bismillahi rahmani rahim marratan képp ku jàng bismillahi rahmani rahim benn yoon bi fatihatil kitab marra wahida ishhadu seede leen anni man ghafartu lahu jéggal naa ko wa qabiltu minhu nangul naa ko alhasanati yiwam wa tajawaztu anhu jéggal naa ko as-sayyi'ati ñaawteefam wala ahriqu lisaanahu fi naari duma lakk sa làmmeñam mukk ci safara wa ujiruhu min azabil qabri dinaa ko musal ci mbugaluk bàmmeel wa azabil naari dinaa ko musal ci mbugaluk safara wal faza'il akbari ci ak tiitaange gu màgg gi de wa yalqaani dana dajeg man qabla al anbiya'i wal awliya'i balaa yonent yi ak wali yàlla yi di dajeg man de ku jàng loolu mu ne ku jàng bi ma ne boobu dina dajeg moom balaa yonent yi ak wali yàlla yi ma ne boobu xanaa wali yu jàng yaa ngi dégg yaa ngi dégg na mu ne waaye kii masiya la bu rëy masiya la alhamdulillah yàlla ne alhamdulillah sant ñi yàlla na yàlla rabbil alamin borom bindeef mi dañoo wute nag borom xam-xam yi ñu ne sant guñ tënk ak sant guñ joyal ban moo ci gën a baax de accu weccero nag di la gaay sant giñ joyal ak sant guñ tënk ban moo ci gën a baax de maama mberte daa mat laa njo sant guñ tënk mooy nga sant yàlla ci benn xéewal de mooy tënk nga ko comme nga ne alhamdulillahi alladi hadana li hada ñoo ngi sant yàlla yaa ngi dégg mi ñu may lii wala nga ne alhamdulillahi alladi azhaba anna alhazana sant nañ yàlla mi dindi naqar ci ñun dangaa tënk sant bi ci dindi naqar gi yaa ngi dégg alhamdulillahi alladi sant naa yàlla mi nga xam ne aataani kaza wa kaza wa man na lii bi kaza wa kaza loolu mooy sant guñ tënk de sant guñ tënkul nag mooy nga ne alhamdulillahi rek sant naa yàlla rek léegi ñu ne ñaari sant yooyu ban moo ci gën de ñee ñu ne dañ ko biñ tënk ci xéewal daal moo gën parce que boobu da ngaa tënk sant bi ci xéewal ñee ñu ne déedéet biñ joyal moo gën parce que boobu tënkoo ko ci benn yaa ngi dégg de benn mbir de rabbil alamin borom mbindeefi nag mooy mbindeefi mooy nit ñi ak ginne yi ak malaaka yi ak dabba yi yaa ngi dégg de kenn xamul nag mbindeefuk yàlla gi lu dul moom de wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa huwa yàlla moo ne man sama junuud bi kenn xamu ko ku dul man de arrahmaani rahim borom yërmande arrahmaani borom yërmande ci àdduna arrahimi borom yërmande ci àllaaxira de yonent bi nee ne inna allaha qasama rahmata yawma xalaqaha mi'ata aqsaamin yàlla bam sàkkee yërmande def koo xaaj téeméeri xaaj juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi addaha li ahli jannati fil jannati dencal na ko nitu ajana yi ci ajana benn bi nag la seddale fii nit ñi ci àdduna jullit ñi mu ne yem ceeg yéeféer ñi de maliki yawmi arrahman arrahim maliki yawmi diini mooy ki moom bésu atte bésu àllaaxira de
danañ jàngee maliku danañ jàngee maliku wala maliku mooy maliki yawmi din wala maliki yawmi din dinañ jàngee ñaari soo koy firi maliki mooy ki moom maliki mooy buur waaw ki moom nag ak buur am nañ te xalikoo tuuti yaa ngi dégg de ndax almaliku ku moom yamliku wa yaxkumu day moom di atte ci lim moom almaliku buur nag yamliku day moom wala yaxkum waaye du ci atte loolu mooy différence xam nga léegi buuru réew mi yamliku mooy dina moom man na moomaale sax sa kër waaye wala yaxkumu du fa dirige du fa atte dara yow mi moom kër gi yaay maaliku doo maliku yaay maaliku yow taxkumu da ngay atte wa tamliku te yaa moom tamliku wa taxkumu yaa moom kër gi yaa ci atte waaye buur nag moom day moom waaye du atte loolu mooy différence ndax ngay naka jekk président réew moom réew waaye nag sa kër gi moom su ko bëggoon jël leen la utal te loo fay atte moom fay dox yow mi moom kon yow da ngaa moom di atte moom dafa moom rek du atte hada wal farqu bayna maliki wa maliki al maliku yamliku wa yaxkumu wal maliku yamliku wala yaxkumu iyaaka yow de naabudu la ñuy jaamu loolu maqaama sharia yow la ñuy jaamu yàlla ne ko hee doomu aadama xanaa da nga am tànk yooyu taxawee ba jaamu ma xanaa da nga am loxo xanaa da nga am bët xanaa da nga am yaa ngi dégg de ba mu mujj fekk nekkete moom de moomul dara ci mbir yi de mu daal dina iyaaka yow yàlla nasta'iin laay dimbalikoo de yow laay ñaan dimbal ihdinaa nag ñu jubal bi mu ñëwee ba fii nag yàlla ne ko ñaanal loo bëgg doomu aadama fekk lépp lum ñaan mën na kaa am tey bu ëllëgee ñàkk ko su ñaanee nguur mën naa nekk tey buur bu ëllëgee mu fanaan ci kaso bi mën naa nekk tey buur suba du nekk buur su nekkee ne alal la mën naa nekk tey borom alal bu ëllëgee yaa ngi dégg de mu nekk ku ñàkk de waaw adduna daal fekk lépp lum ñaan ci adduna de mën na ko ñàkk de laa ta'safanna ala dunya wa zinatiha arif fu'adaka min hammin wa min hazani wanzur ila man hawa dunya bi ajma'iha hal raha minha bi ghayri al-qudni wal kafani mu fekk daal nekk li mu war a ñaan mooy ihdina nag ñu jubal njub rek njub moom su ko yàlla mayee kenn du ko nangu de hay gooto waa ɗum fero e sawru ferrudu ha in yana ha famille hay gooto wawi waɗa agressé ha bifto inde kenn mënu ko agressé njub kenn mënu ko agressé kenn mënu ko kefde kenn mënu ko dóoree balu feteel bam wadde de yaa ngi dégg de ihdina may ñu njub jubal ñu asiratal mustaqima yoon wu jub de sirata yoon alladina gaa ya nga xam ne sirata bi badal la anamta alayhim xeewalee nga leen bil hidayati gayril maghdubi alayhim te merewoo leen yahudi génn nañ ci yahudi de yàlla mayoon na leen de hidaya waaye def leen a mujj a mere de wala daalina te réeraloo leen am nañu yàlla mayoon hidaya waaye ñu réer ci biir hidaya bi de mooy nasraan yi de yahudi yi yàlla def leen a mere de ndax yaa ngi dégg de niñ nekkee woon ak yonenti yàlla yi yonenti bu yàlla yónni ci ñoom ñu rey la de wala ñu weddi la fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun ñii ngeen weddi ñii ngeen rey de yonenti yàlla Isa ba mu ñëwee ci nasaraan yi de ba mu leen wonee ginnaaw juróom-ñeent fukki at ak benn rek ñu daal di te xaliko ñetti xaaj de yaa ngi dégg de nastuur yaag malakaani yaag yaqubi ya ñu réer de ñu firi boppu injil bi seen firi bu méngoog ñoom de yàlla réeral leen ca de ñu ne yàlla la Isa yàlla la Maryam yàlla la de kon nag bu ñu boole ci ñu réer bu ñu boole ci ñi nga mere de man la'anahu llahu wa ghadiba alayhi mooy yahudi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada at-taghut ulaika sharru makanan wa adallu an sawa'i sabil yaa ngi dégg de Fatiha ngoog nag yàlla tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim te mu ne su ko neexoon moom yàlla mu tàmbalee ko ci bismil jabbaari wala bismil ya muntaqimi bismi tur al muntaqimi aji fayeeku ji waaye yàlla def xam nga mënoon na koo tàmbale bismi tur al muntaqimi kii fayeeku xam nga tur yàlla la kon bu boobaa dañuy tiit rek ba duñ xaj ci asamaan bi waaye amuñ nu ñuy def su ko neexoon mu ne bismil jabbaari tur woy mbëru ki
waaye nag indiwul tur yooyu yëpp rahman rahim la indi te rahman ar rahim it lépp yërmande la nga xam ne rek kii dafa namm ci ñun yërmande moo tax mu tàmbalee bismillah rahman rahim fatiha nag yaa ngi dégg de yàlla may na ko garaat ci biir alxuraan moo xam ni benn saara mu ko de yaa ngi dégg de ndax mbooleem li nekk ci alxuraan yàlla nga ko denc ci biir fatiha de te ismullahil azam tur yàlla am bi gën a màgg ci turam yi ëmb mbooleem turam bi moo ngi ci biir fatiha de ci biir fatiha yaa ngi dégg de yàlla nee ne bismillahi rahmaani rahim alif lam mim zalika alkitab alif lam mim yàlla xam lan allahu alamu bi muraadi bi zalika yàlla gën a xam lim nam ci loola mu ne ñun xamuñ ko ñun doomu aadama yi de zalika alkitaabu téere googa zalika ay haza rek la ci jublu def ne zalika téere boobu mu xaw a mel ni téere bu sori mu ne waaye haza la ci jublu de mooy téere bi alladi téere bi nga xam ne yaqra'uhu muhammad yonent yàlla muhammad moo ngi koy jàng laa rayba fii sikki amu ci de téere gii de sikki amu ci yàlla xam na ne yàlla musul wax lenn sikki amu ci lu dul ñaar alquran bi ak alaxira de mu ne allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawm alqiyamati laa rayba fii yàlla de géñ naa ci yàlla amul kenn ko ñu jàmm ku dul moom te bés dana ñëw de dana leen dajale ca bésu pencum yàlla de laa rayba fii mu ne sikki amu ci mu ne xam nga alquran ak alaxira soo ko gëmee rek réussir na mucc nga ñaar yi nag ñoo gën a jafe gëm de waaw alquran dafa jafee gëm yomb la gëm alaxira tamit dafa jafee gëm moo tax yàlla tudd leen ñoom ñaar ne laa rayba fii sikki amu ci de bu ci am sikki amu ci hudan alquran jubla lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla de bàyyi ñes nag firi na njëlbéenu Bakara ca biir Nigéria ci dëkk bu tudd Zaria diggante yaa ngi dégg de Kaduna ak Abuja diggante Kaduna ak Abuja foofu la Zaria nekk benn dëkk la de bàyyi firi na fa yaa ngi dégg de waxtaan bu am solo ci njëlbéenu Bakara mu ne Bakara de juróomi melo ñoo ngi ci njëlbéenu Bakara ñeenti melo ngi njëlbéenu Bakara mu ne ñeenti saaba yi lay junj de mu ne melo gu njëkk ji mooy melo attaqwa ragal yàlla yàlla nee na ci alquran bi de hudan jubla lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla de avami ragal yàlla nag ñu ne melokaan la woon ñu ne melo Seydina Abu Bakrin moo gënoon ragal ñëpp yàlla moo tax yàlla wax ko ci alquran ne wa sayujannabuha al atqa alladi yuti maalahu yatazakka danaa soril safara al atqa ki gën a ragal yàlla ñu ne ko kan la ñu ne Abubakar alladi ka nga xam ne yuti maalahu moo ngi joxe alalam yatazakka di sell ca yàlla de ñu ne Abubakar la yàlla di tudde fi hudan jubla lil muttaqina mooy ñu mel ni Abubakri alladina mooy gaa ya nga xam ne yu'minuna dinañ gëm bil ghaybi ci lu fàddu ñu ne gëm lu fàddu melo kan la ñu ne melo Seydina Umar la de Seydina Umar ibn Khattab ba mu gëmee yàlla l'islam dañul di am doole ba bés ni ki tey Seydina Umar ba mu gëmee yàlla l'islam dañul di am doole ba bés ni ki tey ndax yonent Seydina Umar ba muy gëm yàlla boobu sahaaba yi fanweer ak juróom-ñeent lañ moom mooy 40e bi mu duggee ci l'islam la l'islam am doole dañ doon nëbbatu de mu ne bi ñuy mooy yàlla nëbbatuñu kon suñuy jaamu yàlla duñ nëbbatu de Seydina Umar moom yaa ngi dégg de moom lañ jox meloog iman gëm yàlla yaa ngi dégg de yow mi ñoo ngi gëm bil ghaybi lu fàddu mooy gëm ñoo ngi gëm àjjana te gisaguñ ko ñoo ngi gëm safara te gisaguñ ko de wa yuqimuna salata yàlla ne yaa ngi dégg de xam nga Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam ci la yàlla wàcceel aaya bi di wax yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka allahu wa man ittaba'aka minal mu'minina yow yonent bi yàlla de doy na la ak ñi la topp sa ginnaaw mooy jullit ñi de mooy ñeent fukki jullit ñoom yaa ngi dégg de dégg nga ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahim ñi njëkkoon a ñëw ci moom fanweer ak juróom-ñeent yi Seydina Omar mooy Baye Malle nee nañ moom moo leen ñeent fukkeel de loolu la gay wa yuqimuuna ñoo ngi saxal ak salaata julli ñoo ngi saxal julli ñu ne julli saxal julli melokaan la
ñu ne mel ne Seydina Ousmane la de sànq waxoon naa leen ci benn rakka mooy witir daan na ci jullee kaamil gi de fajar di jot rek muy pare de xaafis Quran la woon Seydina Ousmane ci xaafis Quran la bokkoon juróom-ñeent lañ de Seydina Ousmane ci la bokkoon Ubay ibnu Kaab ci la bokkoon Ubay ibnu Kaab ak Tamimu Daari ak Zeydu ibnu Sabitin al Ansari ak abu Zeyd ibnu Sabit ak Abu Ayyub al Ansari Zeyd ibnu Sabit ak Abu Ayyub al Ansari ak Ousmane ibnu Affan ak Muaz ibnu Jabal ak Ubadat ibnu Samitin ak Abu Dardaay ak Abu Zeydin al Ansari ñi ñoo mokkaloon alquran ci jamono yonent yi de yaa ngi dégg juróom-ñeent lañ nga bindee seen tur nag bésu alxames nga sël mu ko nee nañ da nga dee ak bët mi yëpp moom daanaka dafa faral di soxla yaa ngi dégg de ñoom ñoo mokkal alxuraan ci saaba yonent ñu ne Seydina Ubay ibnu Kaab du Kaabu de Ubay ibnu Kaab ak Tamimu Daari ak Zeyd ibnu Saabit bind nga Zeyd ibnu Saabit Tamimu Daari bind nga Ousmane ibnu Affan bind nga Muaz ibnu Jabalin Muaz ibnu Jabalin yonent bi nee na wa a'lamukum bil halali wal harami Muaz mu ne ki leen gën a xam li dagan ak li araam mooy Muaz ibnu Jabal loolu ndax saaba Muaz bi zaal Muaz waaw bi zaal Muaz ibnu Jabal Muaz ibnu Jabal Ubadat ibnu Samit bind nga ko Ubadat ibnu Samit Abu Darda ak Abu Zeydin al Ansari Abu Zeydin al Ansari ñaata la matagul juróom-ñeent Ubay la xaaral ma Ubay ibnu Kaab Tamimu Daari Zeyd ibnu Saabit Abu Ayyub al Ansari nga bindu waaw yaa ngi dégg de mu ne mela Ousmane la de mooy julli gi ndax Seydina Ousmane moom moo taxoon yàlla wàcc ay alxuraan bi wax afaman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman xoolal rek kii di taxaw waxtu guddi yëpp saajidan di sujud wa qaa'iman di taxaw rek Seydina Ousmane an fanaan a julli ndeysaan ku baax Seydina Ousmane waaye gis nga am nañu koy ŋàññi de gis nga rek adduna mel noonu ndeysaan da ngay dem ba suñ la ŋàññiwul sax da ngay tiit mais xam na yaakaar ne xëy na bokkoo ci gaa yi xam na xanaa bokkatuma ci gaa yi ndax lañ daan dajuma ko ku bokk ci gaa yi war ngaa daj lañ doon daj Seydina Ousmane am na ñoo xam ne ñu koy yàq yaa ngi dégg de Aïcha am na ñoo xam ne ñu koy yàq yaa ngi dégg de am na ñoo xam ne suñu ziyaare yonent bi la dañuy teggi Aboubacar ak Umar du leen mos a ziyaare ñoom ak yonent bee tax yàlla nee ne wa mimmaa razaqnaahum ak ña nga xam ne la ma leen wërsëgal yunfiquuna dañ koy joxe de kay wala googu mooy melo Seydina Ali ibn Abi Talib nee nañ moom moo gënoon ñàkk ci saaba yi waaye yàlla li mu ko taggee mooy joxe xoolal loolu rek ndekete yoo yaa ngi dégg rek ku baax moom dafa baax rek nga am ak nga ñàkk ku baax moom dafa baax rek Seydina Ali bi nga koy may Fatima sax amul can amul sax can duñ ko dum ko canee sax amul ñoo ngi fanaan ci benn lal boo xam ne soo wëlbati ko nga daanu ci suuf affaire bi doy waar waaye nag te couple boobu moo gën a barke ci li yàlla sax quoi te ba léegi ñoo ngi wax seen i doom fii amul kenn koy xalaat doomam jamono yooyu du ñoom rek kenn gisul askanu kenn ko dul sarafa ahlu bayt rasulillah Seydina Ali nag li tax yàlla taggee ko joxe mooy moom de yàlla kéemaan la yàlla def ci moom de mooy def doon liggéey ci benn jardin u yahud bés bu nekk ñu fay ko 4 dërëm
mu jël dërëm bi saraxe ko bëccëg bii mu saraxe ko guddi bii mu saraxe ko ñëpp a ngi gis bii mu saraxe ko fekk kenn gisul yàlla tagg ko nag alladina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan xoola rek ñi di joxe seen alal bil-layli guddi wan-nahari ak bëccëg sirran ci lu nëbbu wa alaniyatan ak ci lu feeñ de yaa ngi dégg de ki dégg nga dana war Seydina Ali jàmbaar de yaa ngi dégg de moo gën a jàmbaar ci li yàlla sàkkoon de melo gu mu yoroon kenn melu ko yaa ngi dégg de kenn melowul melo googu ci àdduna de moo tax koy woykat bi ne ko taqayyalta axlaaqa rububiyyati allati azarta biha man shakka annaka marbu wax cu ree ngi mu taqayyalta mooy dangaa melloo axlaaqa rububiyyati melo gi yàlla yi rububiyya allati melo yi nga xam ne azarta biha nangul nga ci ngantu man sakka képp ko am ñaari xel ne annaka marbubun na yow nit nga waaw melo yooyu nga melloo melo rububiyya yooyu melo yàlla yi nga melloo yooyu de dem nga ba nangul ci ngantu ko am ñaari xel ne ndax yàlla nga wala bindee Seydina Ali ibn Abi Talib yaa ngi dégg mooy ministre yonent yàlla Muhammad de mu mel ak yonent bi comme ni Haaruna mel nag Musaa de yonent bi ne man kuntu mawlaahu képp koo xam ne sangam laa fa aliyun mawlaahu aliyu sangam la de képp koo xam ne sa kilifa laa aliyu sa kilifa la de loolu la yonent bi wax wallaahi Ali ibn Abi Talib yaa ngi dégg de gis nga nag Seydina Ali yàlla féetale na ko deelu mazaaya yoo xam ne kenn amu ko ci àdduna te kenn dootu ko am ba bés penc mu yàlla mazaaya yoo xam ne moom rek a ko am doy na ko ne moom mooy baabu madinatil ilmi mooy buntu dëkku xam-xam bi mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi su nekkee ne yonent bi néeg la buntu ba ñuy jaar ba dugg ci néeg bi wala boog lay génn jëlee koo ci néeg bi nit ñi di ko njëriñoo Seydina Ali ibn Abi Talib moom la njëkk a tarbi de sol ci moom ilmul maarifati billah xam-xamu maarifa billahi ci Seydina Ali la jaaree de ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha moo tax Cheikhaani nee na Baay Ñas fa in yakun linnabiyi aliyu baaba fa innakum li zaakal baabi baabu fa in yaku su nekkee ne linnabiyi aliyu baaban su nekkee ne aliyu mooy buntu yonent bi fa innakum li zaakal baabi baabu xamal ne yow yaay buntu googa de ah macha allah naar bi loolu la wax Seydina Ali nag yaa ngi dégg de di joxe day joxe ba joxe yàlla nee na benn ba Seydina Ali moo ngi julli jàpp oom benn miskin yelwaan am lu mu ko sarax te bëgg na ko sarax mu xool gis lu dul jaaroom mu daal di wekki jaaroom bi sànni miskin di boobu moo ngi jàpp oom yàlla kontaan ba ne wa yuutuuna zakata wa hum raakibuuna xoola rek ñoo ngi joxe zakata boobu ñoo ngi jàpp oom loolu maqaama yi ko wee ngi noonu Seydina Ali lu nekk def na yàlla ne ñu mel melo yii melo taqwa ak melo iman ak melo salaat ak melo infaq joxe yi dee ñoo yor adduna bi de julli ak ragal yàlla ak ngëm ak joxe yàlla ne ulaayika ñii de ala hudan ñoo ngi ci njub min rabbihim jëlee ko seen borom ulaayika ñi humul muflihuna moo ñi texe de Baay Ñas nee na saaru Baqara nag ñetti melo la ci yàlla indi melo gu njëkk gaa ngi ni ñii ñoo ñi texe ñu yàlla boole ci ñi am na beneen melo mooy yéeféer ñi am na beneen melo mooy naafeq yi ñetti melo la yëpp wax yàlla wax na leen ci bopp Baqara yàlla nag nee Baay Ñas nee na ni yàlla indee ñetti melo yii ci njëlbeenu Baqara mu ne ñetti melo yii ñooy direeku ci àdduna ba bés penc mi yàlla ñi rek ñoo fi nekk jullit ñi ulaayika humul muflihuna ñu texe ñu déggu ñu mel ne ñooña ma doon wax sànq ak yéeféer ñu leer nañ set wecc am ñoo xam ne naa fexe la ci diggante gi yaa ngi dégg doomi nanaa si man yaqul amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yaa ngi dégg yàlla nee ne inna alladina kafaru ñu weddi yàlla mel ni abi jahli ak abi lahab abu jahli nag xoolal tur boobu yonent yàlla Muhammad moo ko tuddee de abi lahab tamit yonent bi moo ko tuddee ñu dem nañ ba fàtte sax tur abu jahli xakam al xakam xakam la tudd gis nga ko di moo tur bu rëy la attekat bi moom kilifa yi la bokk ah abi lahab moo ngi tuddoon abdul uzza xam nga kii ñii ñëpp seen tur yi yeneen fi moo ko changé abi jahli mii nag moom ak yaayu Seydina Umar ibnul Xattaab
ñoo bokk benn baay Hisham mooy seen papa nijaayam la lii bëli di wax kaawum takke nijaayam la takke xam nga takke moom ak yaayu Seydina Umar ñoo bokk papa Abijal waaw Abijal ak yaayu Seydina Umar ibn Khattab ñoo bokk benn papa Hisham moo leen jur yaa ngi dégg yàlla nee ne sawaa'un gaa yi mel nii sawaa'un alayhim moo xam ci ñoom a anzartahum xupp nga leen tiital leen ci safara am lam tunzirhum wala xuppoo leen laa yu'minuuna duñ gëm yàlla rek ñi moom duñ gëm bul sonal sa bopp ñooy yéeféer yi set original yi yaa ngi dégg de yàlla nee ne xatamallaahu yàlla kaste na ala qulubihim seen xol waaw laal ko tuuti balaa muy indi jafe-jafe yaa ngi dégg de wala sam'ihim nekk na yàlla nee na wa ala sam'ihim nekk na ci seen dégg-dégg wa ala absirihim nekk na ci seeni gis-gis ghishawatun ay dëpp ay ndëpp waaw ghishawatun bi mubtada mu axar la ala sam'ihim di xabar muqaddam de wala hum ñeel na leen azabun mbugal azimun gu tar ñooy yéeféer ñi dem mooy deuxième catégorie yi Baay Ñas nee ne kullu ayatin nazalat alal muminina tajurru zaylaha ila yawm alqiyamati bépp aaya bu wàccoon ci jullit ñi day watat cee béeru yërëm rek ba bisu pencum yàlla am nañuy aaya bi di waxal ñu mel noonu mu ne kullu ayatin bépp aaya nazalat alal kuffaari gu wàcc ci yéeféer ñi tajurru zaylaha ila yawm alqiyamati day watat cee béeru yërëm ba bisu pencum yàlla kullu ayatin nazalat alal munafiqina bépp aaya gu wàcc naafeq yi tajurru zaylaha day continuer rek di watat cee béeru yërëm ba ila yawm alqiyamati fu ñu toll rek am na naafeq yu nekk ci àdduna ñuy laayee di waxal ñu mel noonu de am na ñu fi remplacé ñoom Abdullah ibn Ubay ibn Salul am na ñu fi remplacé Abu Jahl ñoom Abu Jahl ngi dund ñoo ngi fi ay maqaama la yaa ngi dégg de am na ñoo xam ne ay naafeq lañ dem nañ ba ne ay jullit lañ ay tiijaan lañ ay te fekke duñ tiijaan gisuñu yaa ngi dégg de dara fekke ay naafeq lañ rek yàlla nee ne naafeq yooyu lay waxu minan naasi bokk na ci nit ñi am na ci ñii man yaqulu kay wax amanna gëm nañ billahi wa bil yawmil axir yàlla bés pencum yàlla te wa maa hum bi mu'minin fekk ñooñu gëmuñu de ñooñu naafeq yi de Abdullah ibn Ubay ibn Salul moo leen jiite woon Abdullah ibn Ubay ibn Salul moom Madina la nekkoon balaa yonent bi di ñëw moom moo leen kilifa gi léegi yonent bi ñëw moom mënul tabe ci garaat pour mooy yonent bi mu jiite ndax yonent bi yàllaa ko yónni déedéet il faut rek mu nekk di buuxante ak moom mais nag buuxante bi ci système la ko defee dafa woo gaañam ñi 3 téeméer la mu ne leen nañ gëm ne yaa ngi dégg de yonent bi lim indi daal mën nañ ko ñàkk gëm nañ ko gëm ci zahir waaye ñun suñu biir xam nañ liñ gëm waaw yaa ngi dégg de léegi su benn événement xewee rek ñuy xool ni ñuy fexe ba indi faiblesse ci biir jullit ñi waaw di leen indil faiblesse seen xol di wax ay wax yoo xam ne yaa ngi dégg wax yu damm yitte la yaa ngi dégg de naa fexe yi ñoo mel woon na la googu de ñuy wax in kaana maa yaqulu muhammadun xayran in kaana maa yaqulu muhammadun haqqan fa nahnu sharrun min alhamiri su nekkee ne la yonent bi muhammad wax dëgg la de kon xamal ne ñun ñoo gën a yées mbaam ñun ñoo ko gën a bon de ñu yàccaaral ba yàlla def ko yonent suñ ko ñu yaa ngi dégg de yàlla ne yu xaadiwuna allah ñoo ngi war yàlla walladina amanu ñuy war ñoo ñu gëm yàlla de wa maa yaxdawuna waaye waruñu illa anfusahum lu dul seen bopp de wa maa yashuruna waaye yëguñu ko fii qulubi nekk na ci seeni xol maradun feebaruk naafeq fa zaadahumullaahu yàlla yokku leen maradan feebar ci li muy wàccee ci alquran ndax lañu weddi yàlla de wala hum ñeel na leen azabun bugal alimun gu tar bi ma kaanu ndax lañ nekkoon yakzibuna di fen mën nañ ko jànge yakzibuna fi yukazibun yakzibun bi tashdidi ak wa bi taxfiif wa ida qiila lahum suñ leen waxee laa tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf si qaalu ñu ne innama nahnu muslihuna ñun de dañuy defar yàlla ne ala déet xamal ne li tanbiih innahum ñoom de humul mufsiduna ñoom ñooy ñi yàq walakin waaye laa yashuruna xamuñ yëguñu ci dara de wa ida qiila lahum suñ leen waxee aminu gëm leen kama amana naasu comme ni ñi gëmee mooy sahaaba yonent yi qaalu ñu ne anu'minu ñun danañ gëm kama amana sufahaaw comme nii dof yàgg ñi réer di gëmee nuñ duñ gëmee noonu de yàlla wax leen ala bàyyi innahum ñoom kay humu sufahaaw ñoom ñooy ñi réer ñi walakin la ya'lamuna waaye xamuñu de ñoom ñooy ñi réer ñi dem na moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul yaa ngi dégg de ci naafeq xem ba moom
su daan yonent bi teew ci minbar bi balaa moo xutba day jóg rek wax ak nit ñi de ne leen haada rasulullahi yonent bee ngi ni ki yàlla yónni ci yéen yuridu an yuxaatibakum fa atiu wasma'u moo ngi bëgg a xutba dëkk leen seen nopp yi te lu mu wax ngeen topp ci rek mu daal di toog bañ demee nag ba nga xam ne yaa ngi dégg de Xuzayfatu bnul Yamaani yonent bi woona ko de ne ko yàlla yónnee na Jibril indi na ma liste naafeq yi nekk fii Xuzayfatu la ko yonent bi wax mu ne ko diw naafeq la mu wax ko Xuzayfatu day jékki-jékki rek taxaw ci jàkk ji ne diw nga ne naam mu ne la Jibril ak yàlla ak yonent bi nee nañ naafeq nga génnal jàkk ji noonu lañ def génnal jàkk ji rek nga génn Seydina Omar nee na mbir mi dem na ba tar bam taree sax mu ne man dama daan laaxatu balaa Xuzayfatu di ma boole ci mbiri waaw ñuy génn rek Xuzayfatu ne ko Seydina Omar ne Xuzayfatu maa ngi lay laaja yàlla ak yonent bi ba sama tur nekkul ci liste bi mu ne ko gisuma ko ci yaa ngi dégg de gis nga Abdullah ibn Ubay moom yaa ngi dégg de benn bés ñëw rek yonent bi yéeg ci minbar bi rek mu daal di ne day jóg pour commencer di wax haada rasulullah naa fexe bu mag bu commencé haada rasulullah yonent yàllaa ngi nii rek gaa ne ko jilis toogal dégg boobu la ko gëj a def su daan yonent bi di yéeg minbar bi rek mu jóg jàkkaarloo dañ ko joxoon respect ndax moo doon kilifa yonent bi ñëwee rek mu ne haada rasulullahi yuridu an yuxaatibakum fasma'u wa ati'u rek daal di soog waaye ba yàlla wàccee liste bi yaa ngi dégg de Xuzayfatu wax ña muy wax yaa ngi dégg de yonent bi ñëw rek yéeg minbar bi toog mu commencé haasa rek gars yi ñu ne toogal amatuñ ci yoon ndox la de naa fexe bu mag bi yaa ngi dégg de daan def ya muy def yaa ngi dégg de bu def la muy def wala wax la muy wax mu gën ci yàlla ne waxul loolu yàlla ne yaxlifuna billahi maa qaalu wala qad qaalu kalimatal kufr ñuy gën ci yàlla ne waxuñu te fekkee wax nañ baatu bi yëpp yaa ngi dégg de ñoom dañ doon nekk ci xare di dem di xare ñoom ñu nekk ci ginnaaw di xas yonent bi wallahi di wax ci yonent bi wax yu ñaaw fekk ñoom ci ginnaaw te yéen a ngi nekk ci xare ki leen jiite di yéen ci yàlla Muhammad ñoom ñu nekk ci di wax nag wax yu bon am ku ko dégg nag dem wax ko yonent bi woo ko ne ko yow yaa wax lii muy gën ci yàlla wallahi wax ko yàlla nag gën ci yàlla maa qaalu ne waxuñu yàlla nag ne wala qad qaalu kalimatal kufri wax nañ baatu yéeféer ñoo ko wax yaa ngi dégg de ba yàlla natt ko benn bés muy wax rek yaa ngi dégg de doomam jaa ngi koy dégg moom doomam am na doomu julli xoolal loolu rek yuxrijul hayya minal mayyit yàlla ne maay jël lu dund génnee ko ci lu dee doomam ji Abdullah ibn Ubay ibn Salul ka ghazwatu Banil Mustalik ndox dafa ñàkkoon Seydina Umar yónni doomam jaamam bi Jahja ke yónni Sannaan jaamam Sannaan mooy Abdullah ibn Ubay ba ñuy rootee ndox ñaari jaam yi xeex jaamu Seydina Umar bi dóor jaamu Abdullah ibn Ubay magu naa feex jaam bi ñëw di jooy rek mu ne ko lan moo lay jooy la mu ne ko jaamu Seydina Umar bi mooma dóor rek mu ne lii mooy sammin kalbaka yaakulu fa yaakulu lii mooy ndeke duufalal sa xaj su duufee mu daal di la màtt ñii jóge màkk amuñu dara sonn ñu xajal leen ci Madina ba léegi commencé nañ di dóor suñuy njaboot wallahi lañ rajaana ilal madinati la yuxrijanna al azzu minha al azalla su ñibee Madina ñu tedd ñi ta moomoon dëkk ba dinañ génne ñu torox ñi ndekete ba muy wax loolu yëgul doomam ji dégg na doomam ji julli la ndeysaan ku baax a ngi noonu doom ji wax ji métti ko góor yàlla yonent bee leen gënal seen baay de laa tajidu qawman yu'minuuna yawmil aaxir yuwaadduuna man haddallah doo fekk ñi gëm yàlla dëgg ñuy bëgg ku bañ yàlla walaw kaanu waaw doonte ñooñu bañ yàlla abaawum seen baay lañ duñ leen faale comme que bañ nañ yonent bi rek yàlla nee na duñ leen faale ah Abu Ubayda ibnul Jarrah du moom moo rey rakkam bu bokkal benn baay wallahi léegi nag bi ñuy ñibbi rek moom mu gaawtu jiitu papa ji ci kër ga rek mu taxaw sama papa nee na moom mooy ku tedd ki yonent bi ak julli ñi ñooy ñu toro dana xam rek mu ñëw rek toog aw di hen naama papa ji ñëw rek bëgg a dugg mu ne ko fooy dugg mu ne ko ci kër gi mu ne ko du fii parce que yaa waxoon la in rajana ila al madinati la yuxrijanna al azzu min al azal yaa ko waxoon mu ne waaw mu ne ko ñu tedd ñi nag mooy yàlla ak yonent bi ak julli ñi ñu teddul ñi te torox mooy yow ak sa mbooloo
fi mu nekk nii kon waxoon nga ko fexeel génn yor sa mbool si yonent bi rek moo fi nekk inna al imana la ya'ruju ila al madinati kama ta'ruju al hayyatu ila hufriha yonent bi nee na ngëm yàllaa ngi dugg Madina comme nii pax di duggee si jàngam moo tax dajjal su ñëwee dana dugg dëkk yëpp ba des Madina dëkk yëpp dajjal dana ko dugg ba des Madina Madina moom Madina la rek yaa ngi dégg Madina moom dajjal mënu faa dugg parce que am nañu waa Madina ñoo ngi dudd boo xam ne dajjal mënu faa dugg papa ji taxaw lu yàgg ndeysaan ba gars yi yóbbu information bi ci yonent bi mu yónnee ci doom ji ne na bàyyi papa mu dugg est-ce que da nga wax yàlla nee ne wa idaa ra'aytahum soo gisee naa fexe yi tuujibuka di lay yéem ajsaamum seen yaram yu baax lañ yor yu yaram yu rafet wa in yaqulu suñ waxee nag kàddu yu diis lañ yor te am fasaha tasma li qawlihim ka annahum xusubun musannada nga dégg seen baat yi dafa mel ni xusubun mooy bant musannada yuy sukkandiku soo leen gisee suñ waxee fasaha yi kooku ni mu amee fasaha Abdullah ibn Ubay ibn Salul dafa am fasaha mën a wax su waxee rek nga ne waa jàngi làmme ñu neex commencé di wax ñun xamuñu woon xeex Madina fii Muhammad moo fi indi xeex ñun xamuñu ko woon musuñoo xeex mu ñu indi ñi fii lii nga xam ne tàmbali na ko lii te lii du réussir waaw su jullit ñi amee échec ñoom du si déedéet duñu dem de su xeex amee duñu dem su jullit ñi amee échec rek nga dégg ñu commencé di waxoon nañ leen mbir Muhammad du dox yéen a ci sonal seen bopp yéen day wax yoo xam ne day découragé wu ñu yaa ngi dégg su di jullit ñi suñ demee nag ba am koom-koom ba gañ a am màng ngay dégg laytanii kuntu maahum fa afuuza fawzan aziiman ngay de waroon nañ ne ànd ak ñoom pour am ci alal ñu gorewum naa fexe gorewum moo tax yàlla nee na naa fexe yi ñoom laay gën a mbugal ci yéeféer ñu bés pencum yàlla ndax gis nga yéeféer ñi dañoo nekk yéeféer rek féete seen boor xam nañ seen position mais ñi gën a bon mooy góom gu rëy googu naa fexe nekk ci biir société jullit ñi di yàq xolu jullit ñi wallahi di yàq yu bon ci moment yi gën a difficile nag la ñuy indi kàddu yi gën a salte ñi ñu nekk ci xare jàkkaarloog yéeféer ñoom ñuy wax ay kàddu yoo xam ne loolu lu bon la moo tax li tax yonent bi réussir loolu yàlla rek a ci dugal loxo waaye benn naafeqe musiba la mais naafeqe yi sama dina ñetti téeméeri naafeqe la xalaatal loolu nga bëgg a réussiral mbir moo xam ne ñetti téeméeri naafeqe ñoo ngi ci biir nga fexe xeex ak mbir mi ba mu sotti loolu yàlla rek a ci sóob loxoom waaye su nekkuloon loolu yàlla ne wa min ahlil madina yàlla ne wa min ahlil madina ba ci ahlil madina am na ay naafeqe maradu ala nifaaq yi dañoo feebar ci naafeq laa taalamuhum xamoo leen yow Muhammad nahnu naalamuhum man xam naa leen ñoo ngi fi alquran la min ahli almadinati maradu ala nifaaq laa taalamuhum naafeqe musiba la day mel ni ku la gën a gëm sax li nga gëm fekk te yàlla xam na ne gëmul dara siwan amin yàlla ne naa fexe yooyu yaa ngi dégg de wa ida laqu wa ida xalaw wa ida yàlla ne wa ida laqu suñ dajee alladina amanu gaa ñi gëm yàlla suñ dajee ñi gëm yàlla xaalu ñu ne aman naa gëm nañ suñ toogee julli ñu rek ñun ñëpp ñoo bokk ngëm gi ñun ñëpp ñoo bokk ngëm gi wa idaa xalaw suñu weetee ila shayaatini jëm ci seen sang yi Abdullah ibn Ubay ibn Salul xaalu ñu ne ñun de ba ñuy wax gëm nañ dañ doon caaxaan rek inna ñun maakum ñoo ngi yéen innama nahnu ñun kay mustahzi'una dañ doon jalgati gaay rek di leen yaa ngi mokke ci ngir feeñal iman bi yàlla ne allahu yàlla yastahzi'u bihim moo ngi leen di mokke de wa yamudduhum yàlla ngi leen di muñal fii tughyanihim ci seeni ndëng yaamahuna ñoo ngi déngi rek di gëlëm ulaayika mu ne naafeqe yooyu allazina mooy ña nga xam ne ishtarawu jënd nañ addalalata njub bil huda joxe addalalata réer bil huda joxe njub de mooy jënd nañ réer joxe njub de fama rabihat tonul gañewul tijaaratuhum seen commerce lii isnaad bi majaz bi la
majaaz di ulamaul balaagati wax majaaz xam nga commerce du am bénéfice kay commerce mooy am bénéfice commerçant bi mooy am bénéfice waaye commerce ci boppam ci wàllu arab de fama rabihat tijaratuhum maanaam fama rabihu ñoom amuñu bénéfice fii tijaratihim ci seeni commerce loolu mooy maanaam fama rabihu amuñu bénéfice waaye commerce ci boppam du am bénéfice amul lu bénéfice wa ma kaanu nekkuñu muhtadina way jub de ñoom jubuñu de masaluhum seeni misaal ñoom yéeféer ñi te masali moo naafeqe te masali moo ñu mel ni misaal allazi ka nga xam ne istawqada dafa taal naaram safara falamma adaat ba safara bi leeralee maa hawlahu lu nekk ci wetam xëy la ñoom kunta ba safara bi leeralee siwan falamma adaat ba safara bi leeralee maa hawlahu la nekk ci wetam zahaballahu yàlla yóbbu bi nuurim seen leer de wa tarakahum mu bàyyi leen fii zulumaatin ci leen dem laa yubsirun duñ gis dañoo ngi gëlëm sum mun dañoo tex ci dëgg buk mun dañoo lu walis yiw du mënuñoo wax yiw umyun dañoo gumba ci yoonu njub de duñ gis njub fahum ñoom laa yarjuun duñ dellu ci seen réeraangi aw wala seen misaal nga ne ko sa yibin moo ngi mel ni niir niir guy dotti mina samaay jëlee ko ci asamaan fii nekk na ci niir gi zulumaatun ay lëndëm waraadun ak ay dëddu dënn wa barqun ak ay mellax niir guy taw mais am na ñetti mbir lëndëm ak dënn ak mellax yajaluna ñoo ngi def asaabi'ahum seeni baaraam fii aazaanim seeni nopp mina sawaa'iqi ndax dënnuy asamaan buy dënn xadaral mawti ngi ragal dee de gis nga loolu mooy alxuraan bi niir bi mooy alxuraan bi de yaa ngi dégg de misaal la yaa ngi dégg de yéeféer ñoom seen yéeféer gi moo nuróog lëndëm gi seen yéeféer gi la yàlla nuróog lëndëm gi ndax yéeféer lëndëm la yaa ngi dégg rek tëkku yi leen di yàlla tëkku ci alxuraan moom la yàlla nuróole dënn yi dënn ci taw bi xujja yu leer dalil yu leer tegtal yu leer yàlla di indi moom la yàlla di nuróole mellax yi bëggu ñoo gis tegtal yi de bëggu ñoo dégg tamit tëkku yi ñoo ngi seen i biir yéeféer rek mooy lëndëm gi de wallaahu yàlla muhidun léemu na bil kaafirina yéeféer elman wa qudratan falaa yafutuuna yàlla borom kattan la mënuñu koo raw te xam na lañ nekkee yàlla léemu na leen de yaa ngi dégg de yakaadu dina jege albarko melax yaxtafu di këf ab saarawum seen bët de melax a ngi dina waaj a këf seeni bët kullama adaa mooy melaxu yaa ngi dégg de xujjay alxuraan ji ak leer yi moo ngi këf seen bopp kullama adaa lahum saabu leeree lahum ñeel leen machaw mbaa du dafa ci yaar dafa jeex sàdd sa bale moom bu ci nekkoon problème bi la na si la woon bi nga demee kii trouvé nga problème